leen indil la ñetti fonctionnalité yoo xam ni dafa bees ci WhatsApp. su fekkee ne amagoo ko demal Play Store nga def sa WhatsApp mise à jour. soo ko defee mise à jour xaj na 3 astuces yëpp di nga ko gis. bi ci njëkk mooy su fekkee da ngaa bëgg a quitter groupe ca kenn du la gis soo ko defee normalement admin yi rek ñooy xam ne yow génn nga, ñeneen ñi ci groupe bi yëpp membre yeneen yi yëpp duñ ko xam. voilà beneen bi mooy su fekkee ni da nga bëgg a tànn ñi nga xam ne bëggoo ñu gis ni yaa ngi en ligne. soo dee connecté bu la neexee nga tànn quelques personnes ne ñii su ma nekkee en ligne bëgguma ñoo xam ni maa ngi en ligne. beneen bi ci des mooy envoyé vue unique, mooy su ma envoyé photo wala ma envoyé la vidéo ma ko def ko noo xam ne yow soo xosee ba xool ko benn yoon rek saye soo génnee mënatoo cee dugg. voilà saye soo ko xoolee benn yoon rek day supprimé wu. voilà rapidement ñu dem balaa vidéo bi di gudd ñu dem biir WhatsApp ñu ñëw ci vue unique bi ba ñu neexee ñu ñëw fii. voilà ñu dugg fii ñu xool ñu envoyé benn photo. voilà ma tànn kii lay envoyé benn photo. léegi damay dem sama galerie lay dem voilà galerie bi ñëw na. léegi ma choisir tànn photo bi envoyé ko. léegi photo bi laa koy envoyé. léegi su ma ko bëggee envoyé fii laay ñëw fii laay coché fii. voilà gis nga su ma defee nii dangay gis nga xoolal li mu bindal fii. la vue unique est activée pour cette photo. léegi su defee noonu rek dina marqué fii benn 1 xoolal 1 boobu marqué mooy wane ne moom benn yoon rek la ngay xool. su xasee ba xool ko benn yoon sayee léegi ma def envoyé. voilà ma def envoyé léegi photo bi dem na. léegi ñu génn dem ci fi ma ko envoyé ngeen xool parce que ñaari WhatsApp laa yor. voilà ma signalé noonu. léegi ñu génn ñu dem foofu ñu xool ko WhatsApp baa ngi nii. voilà su ñëwee photo baa ngi nii. photo bi la envoyé léegi su ma ñëwee gis nga photo baa ngi nii. soo ñëwee photo bi nii lay def. léegi nga voilà nga recherche ko nga gis nga génn nga def nii nga xool. voilà gis nga photo baa ngi nii affiché na. léegi awuma benn possibilité pour mën ko envoyé. voilà nii rek laay mën xool rek laa ci mën. léegi su ma paree nii ba génn naa. léegi su ma bëggee dugaat pour xoolaat photo bi du mën a nekk, c'est impossible. voilà boobu moo doonoon bu njëkk bi. beneen bi ci des mooy su fekkee ni dama bëgg a tànn ñi nga xam ne ñooy gis ni maa ngi en ligne. yooyu soo ñëwee ci 3 points yi ci kaw non xaaral ma génn complètement ci archive bi laa nekk. dama ñëw fii ci 3 points yi ci kaw ma ñëw paramètre. après ma ñëw compte. ma ñëw confidentialité. voilà su ma ñëwee ñu ngi nii bii ci kaw nii laa jël vue A boobu laa jël bii. léegi su ma ñëwee bii moo fi bees. bii ngeen gis nii moo fi bees mais contact suuf. léegi su ma duggee fii man maay choisir contact yi nga xam ni ñii bëgguma su ma nekkee en ligne ñu gis maa ngi en ligne bu ma neexee ma sélectionné ci. voilà fekkoon na ma sélectionné benn pour joxe exemple. léegi sélectionné naa ci 4 personnes yi su ma neexee man ñii su ma nekkee en ligne bëgguma ñu xam ni maa ngi en ligne. léegi ma ñëw fii ma activé ko. voilà ça y est léegi 4 personnes yooyu gis nga boo xoolee fii daf la defal 4 contacts exclus. mooy 4 contacts yooyu moom boo nekkee di connecté fii ba suba duñu xam ne yow ndax yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne. voilà boobu moo doonoon deuxième bi. léegi troisième bi moo doonoon soo quitté groupe léegi gars yi duñu xam ni yow groupe bi nga nekkoon est-ce que quitté nga wala quitté wul. boobu nag ci mise à jour yi la information yi ma jot ci mise à jour yi am ci la bokk. mais nag personnellement essayé wu ma ko mais nag comme neen ci la bokk jàpp naa ne ci la bokk. léegi soo ñëwee ci benn groupe nga quitté li ñu wax mooy admin yi ñi nga xam ne ñooy administrateurs yi ñoom rek ñooy xam ne yow mii quitté nga. mais yeneen membres yi ci des yëpp duñ xam ne ndax quitté nga wala quitté woo. voilà loolu lañu indiloon di leen jaajëfal ci suñu vidéo yi ngeen di seetaan. voilà di ñaan gaa yëpp rek ñu abonné ñu commenté suñuy vidéo parce que loolu lu am solo la tamit surtout ñuy seetaan suñu vidéo ba mu jeex parce que vie daf ñuy yokk doole suñu chaîne ak abonné yeeg commentaire yi yëpp dafa baax jaajëfal nañ leen bu baax merci beaucoup.